lamine moy tul mbeur bu la top olof la wax nak lamine moy tul mbeur bu la top barke cheikhou tidiane la ko gëna wax billahi wallahi taala suma don beurek amassene buma taxé 5 bu albi sifflé ma taxaw 5 secondes buma ken teugati wala sama ben mbeur buma ci ben supporter buma supporter topati jël dam lu leer nak la lay wax lamine moy tul mbeur bu la top amassene nima ko xamé xamiwumako sax sa ko jor bima nekkalon mom la gëna min amassen la gëna min no yow moko min na tayam ci setan ko muso contact ak mom muso ko setan contact mom la la wax lamine tubab bi boy def lepp ci ay kee la koy def mais bëre nak tubab ñu tubab bi ñu bëre ci ay kee lamine barke cheikhou tidiane lepp ci ay kee la lecc kee mo ci xel gis nit ki diko lire de amul combat bu mu bëre te setan mom wala amassen yow ndanan amassen tay da ngay laaj mbeur mu ne la mo dakh bëre ci lamuy ngay laaj mbeur ñu ne la mom amna sans beure non ma ñëk wax ni euma seen daq beure ci lamb ji mu beuri mère won nañ ma ci bima né mo daq beure balagé ñu beuri won mel na mais fi mako tek moy lim daan balagé ñaar yoon té lool mo logique bu ko balagé daan dama balagé daq beure même bu dul lool sax ñu dafa ko woné dafa woné beure rek non mo daq lool duma ko wéddi bu touché mu neex su beure mu neex su ñëw estat ñëpp bëgg ko ma sha Allah lool daan nangul nako mais lamine mo tul mo mbeur mu lo top té dama ko top gi du top tok du xor rek man tout tar xamona ni dina beure ak mom wala tout tar xamona ni bëgg na beure ak mom ta bobu degguma sax dalé degguma sax dalé mais nak nit di nga bëgg tara yalla duko antal mais man bo gisé ma gën ko pousser amu doko depp micro mo wax ci man lu ñaaw wala mo ni du bëgg bëri man mais bis bu ñu won du bëgg bëri man bobu duma ci waxat parce que ab bari na ñu mëno lañandok mom mais bima né wax amni ñi nawlu ñu ma ci lamb wala tay def nañ duma bëri mom dama ko tek def ci code té ñi ngi dem ma ngi daan ëppulé wuñ ma dara ci lamb kon defana ni tay buñ ñëw tay bañ naan amu seen guuy gi wala ñun amu seen kenen ko lool duma mëne lul accélérer ko sante yalla di ñaan yalla mu taxo jamm ak salam ta barke cheikhou tidiane bu taxawé dama koy daan non sa way li ma wax du deñ guuy gi amul tax amu mi mo gis rek ko sal sang wa man lool la motax légui comme ben bis defna fi émission simi yéré bi amu seen na wax xol baray mom xam na fa manam balak man ni graw légui bu may def na sol sama yéré rek tok parce que lañjang mo xamna ko nan boy bi dafa palé lepp lañjang la lepp ligay gis wa non machallah man mom wax deug yalla chaque jour mom dama koy content ci forme bi mi nek parce que mom dafa ñëmé entraînement wa non ma mang koy gis dama ni chaque jour est-ce que yang koy gis guuy mang koy mais est-ce que man yang may gis ligi ñoto ngi mais li lamine ay xol non li lamine li yengu mo re ndana la nak champion lo non ndana la champion lo man mu na yekati findol lum yekati wol barke mohammed lu ma tane wallahi na yek lum yekati wol mais lepp dama ko joxat ci respect rek parce que xamne tamit man may rek may xalé xam nga man ma bëgg may ñaan sans ni dafa émission yu sal lañ koy def barke billahi bo mo fekke sal combat bi taw wala bu taxawet lañ jang dina ko ndam lu wuti doole boy bi paré na lu leer lañ jang la nak lañ jang c'est intelligent lañ jang c'est intelligent gis nga estat dajé xom lu lañ jang jang ci bon ba euma sen sodema mais lañ jang amna lu ko wax dama la terewat mais c'est digu nuyu nak au passage momit nit ku bax la non ku bax la mom dama koy xol ne xam aduna dama nan ku amone ku melni lañ jang kuy and ak mbeur ku am melenu ku and ak nas kuy and ak mbeur ku ak tiarno gay kuy and ak mbeul kuy and ak balagay barke alcorane mbeuri duñu am problème ñett ñi musso len deg xol nas bi mu amé problème Lamine Samba ñu dekk ko micro bimu ñew dafa melni sax Lamine Samba la faral beza garde bi xol lañjang boko laaje ci carte ay ciow bu amé pikine bu démé ci ama baldek bu taxé sen biir day xamni ki dafa deug xol ki numu tudati xol ki